ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam daleen ak jàmm si xibaar yi nga xam ne nag dañ koy dooree ak kàddu yi Youssou Ndour daal di yëkkati moom mi nga xam ne moo fi nekkoon nag ab ministre de la sport moom Youssou Ndour nag moo daal di yëkkati ay kàddu gën a dëggal que ne nag moom daal di nay quitté Benno Bokk Yaakaar maanaam quitté na kii di président Macky Sall mu nekk loo xam ne nag nekkut lu koy bett surtout nag luy bett kii di président Macky Sall wala lu koy naqari ndax nag sant na ko gërëm na ko moom Macky Sall moom Youssou Ndour muy xam ne nag lu ni mel yàggoon na koo jël sax nag dogal bi waaye nag antuwutoon mu ngi doon teewlu waaye nag instant bi leer na nañ moom Youssou Ndour daal di nay quitté kii di président Macky Sall li mu bëgg nag mooy demal boppam si kuréelam bi nga xam ne nag mooy fekk mooma si boole moom Youssou Ndour muy xam ne nag dafa bëgg demal boppam ànd ak am mbooloom nag ngir nag wëyal liggéey bi nga xam ne nag yàgg nañ ko nam ma def kàddu yi nag ma ngi ko doon amalee fële sa téléem bi nga xam ne nag moo di TFM moom Youssou Ndour kàddu yi ni mel la daal di xamal askanu Sénégal ne que nag maanaam nag gunge bi nag moom jamono ji nag daanaka tàyyi na si kon li mu bëgg mooy demal boppam ngir nag mën a am li gaa yi am moom Youssou Ndour kàddu yi moo ko xamle fële sa TFM.